salaamaaleykum tawféex bàyyi li nga am jàmm surtout que vous allez bien moi c'est super bien sant yàlla bu baax a baax alhamdulilah depuis longtemps ba léegi mënu leen ñu woon a gis mais alhamdulilah ñëwaat na mbir mi tax ñu ñëw muy mbirum Aziz Dabala mi nga xam ne leen ko ci li nga xam ne nekkul lu jaar yoon rey nit nekkul lu jaar yoon asmalaak nañ ko rey ma dégg ñu naan dimanche la am ku ñëw ku xam si maa ngi ci àll ba dikk ne samedi la c'est faux lu dëgg ñi nga xam ne nekk nañ ci internet bi di wax ngeen gëm leen waxuñu dëgg gis nga ci fi ñu posté photo génn na wax na neen du moom ana lu mu wax nag lu am njëriñ bu ñu ko déggee bu ñu ko dégloo da ngeen xam ne kii lu wax na lu am njëriñ muy nag nee na moom su dëkkoon foofu noonu su génnee wala mu jegee foofu su génnoo ni doxantoo rek te moom yëgul lool mën nañ ko fa indi li nga xam si mooy problème mën nañ ko fa sax rey te loolu sax du nekk lu nga xam ni moo gën kon gaay vidéo yi ñuy posté ak photo yi nga xam si dañ koy posté te xamul leen sax ngeen posté kan la muy la dégg ay rumeur sur l'internet kii la ngeen jël seeni vidéo posté keneen posté du yoon nit posté bul tax nga posté boo amul leer bu posté ana procureur daa war a wax nee nañ procureur tax muy wax bu bëggee wax ak bu wax jotee dana wax ma ne ñun Sénégal yi xaalis ak ay vues ñoo jaral loo nga xam si ki nga xamante lan la dañoo nekk ci beneen level bu nga xam ne si internet dafa occupé place yépp demal yeneen réew boo demee yeneen réew seeni site dafa am heure bu nekk ak li ñëw mais Sénégal heure bu nekk heure bépp podcast am leen c'est pas normal en fait dafa war a am limitation heure bi ñu seetaan lii heure bi seetaan lii ana xosi ana as boo xam ne boo amee wuru am lu xosi wala am accès pour seetaan ko loolu tudd ma ne ñun Sénégal gi ñu nekk nit ñi ñoo dem muy yàgg seen xel yi xoolatuñ ci sax ci loolu rafet lu bon rek la ne xam nit da ngay gis borom site internet def miniature bu xam si léegi ak kilifa bu mag jëlaat beneen ku xam si sol na lu garaaw dem def ko miniature ñu yomb ko gis sa bopp day travail ba doo mën a juróom ba yi tëddoo si ren ko lu ma leen di may yow mi nga xam ne gis nga loolu añuy xos yi boo ko gisee rek xam ne lii ay naaf yi boo ko bindee ñaari yoon boo ko gisul rek jël seetaan boo ko gisul jël seetaan du dëgg nee na day moom mi nga xam ne moom la gaa yi parce que ne moo lay Aziz Dabala nee na moom dana porte plainte ma ne ko bul porte plainte ki ka def kase porte plainte képp ko xam ne laal na ci mbir mi daata posté sa vidéo wax ci yow safaan la fexeel ba kooku bu supprimer vidéo bi na yoon def liggéeyam ci kaw pour réew mi nekkat ci jàmm ndax plus sañu arrêté ñi nga xam ne ñi def live seen live mën nañ koo fexe su fekkee ñu ngi mën a réew bi ba su am accès loolu war naa mën a loolu suñu sañoon moo am seeni live li mu ci gën a métti dañuy saaga nit ñi abonné leen ngeen tappartage sinon du ma nangam def nangam ba pare ñi seetaan ñàkk fayda dem def li wax man yàlla laa def man yooyu sax duma def leneen man ay mbirum diine mbirum ñuy liggéey ci mbirum masee yooyu man yooyu ak mbirum politique yooyu information politique tuuti man yooyu rek laay mënu màtti sax yooyu su ma gisee rek jàppal si téléphone jam ba la ko gisee nañ gën a nekk ay nit ci rey yàlla ko xam police mi ngi def ay mbiram nañ ko bàyyi mu def ñi ci des ñëpp kenn ku ci dëkk dañuy fi bu fekkee vidéo bi neex na rek nga abonné partage te like te bàyyi di gis miniature rek ngeen bës ko di xool ak nit dugal vidéo ngeen jël vidéo bi dugal seen site ñëpp am ay site te gisuñu def ñi ko am site bàyyi na rek te gisuñu def abonné di partage